mais ñoom du ñu toog ba mu yàgg sax ñoom ñu toog xalaat ne ñoom li ñuy def nii maanaam lu mu doon lan la lii. moo xamatul lu mu bëgg sénégalais ci boppam moo amatul valeur sénégalais ci boppam moo xamatul fan la jëm parce que tey jii au lieu ñu def priorité suñu njaboot au lieu ñu def priorité suñu alimentation suñu bien-être suñu hygiène de vie ñu def ko priorité déedéet lan la ñu def priorité xuloo ñaari nit xuloo ñetti nit kii def na lii kii am na lii kii dafa soxor kii dafa lii kii dafa laa mais on s'en fiche éperdument mais ñun est-ce que xuloo boobu ñun bu ñu jëlee panel yépp ñu taal ko di wax ci xuloo ñaari njambkatu loo xam ne la ñuy jàmb lépp dara baaxu ci mënu leen a jox kii dëgg jox kii bañ a jox kii dëgg mais ñoom ñaar ñëpp a yem parce que déjà elles détruisent des familles elles détruisent la santé des femmes donc ñooñu boo ñëwee bëgg leen a défendre naan kii jàng na kii jàngul ça ne veut rien dire jàng ça ne te donne pas le droit le monopole de l'illégalité jàng bi ça ne te donne pas le droit d'être dans l'illégalité ñàkk jàng bi aussi ça ne te donne pas le droit d'être dans l'illégalité absolument non. Nul n'est censé ignorer la loi nul n'est censé ignorer la loi donc bu ñu toogee fii ay nit di xuloo ku nekk ñëw naan kii lii la waa kii jàng na kii defar na këram kii defar na lii c'est pas le débat mooy li ñuy def est-ce que am na impact positif wala négatif ci peuple bi loolu mooy débat bi en fait li ñuy def est-ce que am na ban impact la am ci peuple bi impact bu négatif wala impact bu positif léegi nag sénégalais yi nga xam ne yow amoo la jox sa doom mu lekk sa doom dafa war a jàngi danga war a dimbale sa doom mu def ay devoir danga war a jàppale danga war a toppatoo sa kër ak sa jëkkër danga war a toppatoo sa bopp ku nekk taal sa panel pour wax ci loo xam ne vraiment ay détails la mais sénégalais yéen ay kan ba pare ngeen ne nañu ne sénégalais yi dañoo baax waa sénégalais yi kay c'est le meilleur peuple africain non vous n'êtes pas le meilleur peuple africain yéen a ngi woon ci tànk yooyu mais da ngeen ko dindi teg ko fële yéen parce que da ngeen a roy ba dàq tey jii jigéen bu nekk waroon nga préoccupé wu sama kër nan laa koy toppatoo sama njaboot sama jàng doom nan laay dimbale sama doom man même bu ma amul culture bi bu dee analphabète laa jànguma école nan laay mën a def ba mën a dimbale samay doom ci seen ay devoir ak seen leneen ak leneen nos priorité leneen la waroon a nekk lu dul taal ay panel pour wax ci wax yu ñàkk fayda mais yéen est-ce que ça va man je me pose la question est-ce que ça va ki ngeen di sang ak ki ngeen di dugal ci biir douche bi ñoo yem àtte képp parce que bu fekkee ne Jojo la ak Mame Ndiaye Savon ñoom ñaar ñoo yem àtte parce que ci illégalité la ñu nekk li ñuy jaay askanu Sénégal day créer ay avortement day créer jigéen ñoo xam ne dootuñu mën a ëmb day créer jigéen ñi nga xam ne mënatuñu am doom day créer jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee doom ba pare ñu war leen a ñaw kenn mënu leen a ñaw parce que seen yaram dafay yàqu day créer ay cancer day créer yeneen ak yeneen yoo xam ne c'est négatif dans la vie de ces femmes là kan moo joxe standard ne jigéen da nga war a xees par force qui l'a dit kan moo ne jigéen da nga war a xees par force ah vous avez le complexe di diw seen yaram yi yàq seen yaram yi te xeesal bi ça ne vous donne pas seulement ay cere ay rew ak yooyu de loolu mooy lu gën a tuuti conséquence bu gën a ndaw la beneen conséquence bu gën a mag bi mooy vous détruisez la peau, vous n'avez plus de mélanine da ngeen di gaaw a béjjaaw parce que mélanine boobu mooy protéger vos cheveux et vos yeux mais non seulement ngeen jóge ci loolu perturbateur endocrinien yi ci nekk yow miy xale di xeesal di nga toog bëgg a ëmb te doo ëmb ñaata xale dañ la daan maye nga tëdd jóge ci ëmb mais léegi da ngay sëy 10 ans 5 ans doo jël benn grossesse fausse couche sax doo ko am ngeen foog ne lan la à part les perturbateurs endocriniens les produits toxiques nocifs que vous utilisez sur votre corps loolu moo leen ko yóbbee une mauvaise alimentation yéen lekku leen lu baax naanu leen lu baax dëkku leen fu baax parce que fi ngeen dëkk même dëkk bu baax bu ma koy wax nag c'est pas parce que këru étage la am na lal am na armoire am na loolu dëkk bu baax du loolu de dëkk bu baax c'est l'environnement dëkk bu baax mooy environnement moi je parle de l'environnement je ne parle pas que kër gu rafet ak këru tabax ak këru baraag ak kër gu am suuf ak kër gu amul suuf c'est le cadet de mes soucis mais yéen est-ce que ça va les Sénégalaises est-ce que ça va yéen amatu leen pudeur en fait amatu leen pudeur tey maa ngi dégg benn histoire benn femme naan waaw man bi ma amee 22 ans ba léegi damay tëdd ak ay góor yu bari ki ma njëkk a dindi sama ndaw xale la boobu xale laa woon 22 ans laa am mais damay dem di tëdd ak ay nit ñu may fay mais c'est de la prostitution pourquoi vous voulez légaliser ça pourquoi des séries nous bombardent de femmes buy xeesal moom mooy standardu jigéenu sénégalaise pourquoi ñu ñuy bombarder que femme bu am ay hanche femme bu am taat femme bu am ween moom mooy standardu Sénégal mais est-ce que ñun ça va léegi le peuple sénégalais est-ce que ñun dëgguñu liggéeyu jàmbur
est-ce que dëgguñu liggéeyu jàmbur am ay góor yu ci dem nag ba waye di nekk ci standard boobu yow sa jabar bëgg nga mu def BBL sa jabar bëgg nga mu yokk weenam bëgg nga mu xeesal alors que moom mi ngi détruire santé lan moo tax ngeen di détruire seen santé lan mooy but bi lan mooy objectif bi parce que loo rafet taar dafay jeex loo rafet dangay màgget loo rafet ridd munoo fexe ba doo am ay ridd munoo fexe ba doo am ay rew munoo fexe ba sa ween du daanu kenn munu koo tere parce que c'est la loi juste de la nature c'est la loi de la nature kenn munu ci dara yéen di ngeen di dem di xeesali di man je n'ai rien contre kuy xeesal naa bu leen neexee ngeen xeesal mais dama ne ñu koy jàmb Sénégal di ci def des produits toxiques yi nga xam ne ça détruit le peuple sénégalais ñooñu dañ leen a war a arrêter waxuma dara ñu ciy tegaat di ci yokk ay xuloo xeex ci réseau yi kii di far fii man faraluma kenn sama yoon nekkul ci ñoom parce que ñoom ñaar ñëpp ce sont des destructrices de la communauté sénégalaise destructrices de femmes lañu ñoom ñaar ñëpp ki jàng bu jàngoon jàng bi ñuy wax ne jàng na ko nekk na ci moom dëggantaan bu jàngoon dëggantaan dina xam ne li muy def c'est illégal bu jàngoon dëggantaan dina xam ne produit yi muy jàmb di ko jox nit ñi baaxul ci nit ñi jàngam boobu lan la ko jëriñ en fait jàng na mais li mu jàng lan la tari la médiocrité à l'état pur bu amoon téeméeri kër on s'en fiche c'est pas parce que defar na kër mi ngi jël ay employés di leen fayal ay taxes di fay impôt que li muy def dafa baax mais arrêtez leen c'est de l'égoïsme li ngeen di def nii yéen sénégalais yi c'est de l'égoïsme yéen ñiy taal seen laay di défendre kii au détriment de l'autre man ñoom ñaar ñëpp laa yemale ñoom ñaar ñëpp la ñu war a noq ci kaso bi te man je lance un appel au ministre de la santé au ministre de la famille ñoom ñaar lay lancer appel jigéen ñaa ngi dee par les cancers jigéen ñaa ngi dee par dépigmentation bi jigéen ñaa ngi dee parce que bu ñu demee ba ñu defal leen ba ñu yokk leen bu ñuy am doom duñ leen mën a ñaw jigéen ñaa ngi dee parce que bu ñu accoucher ak césarienne mënuñu leen a ñaw parce que seen yaram dafa yàqu jigéen ñaa ngi avorté ay 4 avortements 5 avortements produits toxiques yooyu ñuy diw seen yaram yi moom moo leen koy jox jigéen ñaa ngi dee parce que produit yooyu day dem ba détruire sa cellule yépp sa circulation sa deret dootul baax daf ciy jaxasoo ak yeneen on n'en parle pas et on vient nous parler waaw moom jàmbaar la am na ay kër mais on s'en fiche éperdument na am téeméeri kër na am ñaar téeméeri kër mais on s'en tape royalement loolu ça ne lui donne pas le droit d'être dans l'illégalité li muy jaay produit yu nocif la keneen kiy jàmb tamit di jaay te amul xam-xam jàngul jongul réew arrogant vulgaire kooku moo gën a réew ñëpp Sénégal parce que foog na ne ku jóg moo la gën mais loolu ñëpp ñu bëgg koo bàyyi tout ce qui est négatif tout ce qui est mauvais bëgg a ñëw taxaw naan waaw lii laa si le peuple sénégalais daf ci am benn partie une frange de cette société des femmes yi nga xam ne elles sont inconscientes ñi leen di jaay produit qu'on commence d'abord par arrêter ces gens. mais joxe na xaalisam ba pare perte na fa yàlla yow mi ñu defal tamit boo ñëwee nangoo dégg di werante ci loolu wax dëgg yàlla jërëjëf bi nga am waroon a am ci yàlla. pour yàlla jàppale la tamit pour man damaa gis ni loolu tamit da nga koo dindi parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma war ta dof bu fekkente ne ñoom nitewuñu ba war koo mën a woo ci penc pour xaawi suturaam man maa dul ñëw ngeen xaawi sama sutur ba pare xam nga dégg naa ko mu ne dina defar compte pour génn tontonte su doon maay moom du ma tontonte parce que biir tontonte bi dañ cee indi jëkkëram indi ngénteem indi lu mu mën indi lu mu mënul xam nga waaw indi lu mu mën indi lu mu mënul indi secret indi ay natt indi ñu mu yoreel bor indi nangam xam nga yooyu yëpp tey ku la sopp dëgg ku la bëgg a jàppale ki lay jàppale te yàlla tax du la ko def loolu lañ ko def démb te ba pare dama lay expliquer dara xoola muy Maam Ndiaye muy maman Virgère muy joojo muy ñooñu noonu xam nga lu ma la wax am na ñoo xam ne war nañoo mën a seet si ñoom Thiané Diagne nekkul woon fii Thiané Diagne suuf si waaw. mën nañoo roy ci moom waaw. léegi kii nekk ko fi woon naka la tuddati. Juma Jeng Jaxate. Adja Ombuliko nekk ko fi. waaw Adja Ombuliko. kii waaw kii yu Maris bi naka la tudd. naka la tudd ki dëkk Maris. naka la tudd jabaru monsieur le maire bi tañ demoon fa naka la tudd. monsieur le maire waaw yow fii Maris rek la dëkk gel boobu doon dëkk Maris te mu daan ñëw waali fekk di ko way. kooku dafa naa tudd. moom day jaay Nabou Diagne Salvador. Nabou Diagne Salvador waaw. waaw léegi yow dama ni ñooñu ñëpp ñu ngi fi. waaw tey ñoom nekkul ñoom ñoo fi jiitu nekk femme d'affaires comme nii. léegi ñooñu jiitu leen woon fii niñ ko doon defee ba ñoom ñu yegg si fi
wax dëgg yàlla est-ce que nii ñuy defee ak ñeen nii ñuy defee kan moo gën a civilisé ñene ñoo gën a civilisé de suñu continuer lii ñee ñooy gën a civilisé pourquoi ñoom jigéen ñooñu ñu ñëw si internet ba nit ñi xam leen démb ñu génn mën a def li ñu def noonu ba pare tey kenn taxaw ci yedd moroomam mbaa mu tane moroomam xam nga ñoom dañ doon werante ñëw ci ay góor de góor yi war leen a tax xam nga Kaliphone ak nu mu munti demee bu dee daf leen di jàppale démb jàppalewul kenn daf leen a lor man bu doon man la Mame Ndiaye bu ñëwee expliqué ma dama koy déglu ba pare damay woowaat kii Maman Virgère déglu ko ba pare balaa may tàllaay dinaa wax kenn ku si nekk lan moo la ci mën a fekk ba pare mais defuñu ko dañ leen a déglu kenn ku si nekk di wax ñoom ñuy mel ni ñoo téye bës bi wala ñu ngi def lu baax képp ko xam ne mayoon nga ñaar ñooñu ñu dugg di wax yaag iblis soryeewu leen ay iblis lañ parce que ay ñaar ñoo xam ne dañuy yàkkante musiba te li ñuy yàkkante musiba bu yonent bi taxawoon du ko nangu bu Alaaji Maalik taxawoon du nangu loolu Serigne Touba bi ñu gëm du nangu loolu yaa ngi dégg yàlla bugg ko yón daara buggul loolu nga taxaw di jàppale ñooñu pour ñu def loolu vraiment boo nee ma jullit nga du ma ko gëm du yëpp jullit d'accord du yëpp jullit nañu du yëpp jullit du dëgg waaw ñoom ñoo doon dem di werante ci live yooyu ñoom ñoo gën ñooñu fuuf parce que Mame Ndiaye mi ngi daan dooleem Maman Virgère si daan dooleem la amee problème ñee dañuy toog fu sëy di tasee ñu dimbale sëy ba tas kuy waññi sutura ñu may la nga waññi ko yaa ngi dégg ku bëgg a weer sa morom ñu xajal la nga weer d'accord man ku mel noonu du ma fa dem di fa wax sama soxla Mame Ndiaye ak Maman Virgère bu ñu demoon ci seen nawle kooku du leen may ñu wax mais ñu doon waxal ñoom ñooñu duñu nawle pour ñoom parce que sa nawle day bañ nga yàqule mais ñooñu ñu dugg nawle iblis lañ moo tax ñu may leen ñu dugg fa di werante jërëjëf merci jëmul te ku leen moytuwul di nga am problème lu leer laa la ku jógee ñu ngi gërëm bu baax du nuyu Fama Kassé ñu ngi lay siyaar di nuyu Khoudia bu baax a baax jërë ngeen jëf ci jaww bi ak bàyyi xel bi ak mbooleem téléspectateurs yi toll ci 145 personnes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax Jimbori wax ci leneen la femme du champion de Pikine di Ama Baldé lañu gis ci réseaux sociaux yi démb ak tey muy leeral ci ab live supposé divorce lañu ko indexé te dafa tas dafa tàggaliko ak borom këram ay wax yu ñaaw yu ne am na ci yoo xam ne du ma ko wax ci antenne bi muy soxna kii nga xam ne moom di Ama Baldé waaye moom am na fulla bu mat ba génn leeral ni Ama Baldé bi mu koy jël moom ndaw si daf ko fekk mu doon ndaw taxawaaluwul bi ko Ama Baldé yi jël dafa fekk ci moom ndaw ba bi ñu koy jël di ko laabaan famille Thiat Seck woykat Thiat Seck ñoom ñoo wéyal ko laabaan donc ñoom tuuti nañ ci yàq dara di ko wax que ni day def yu ñaaw moom jom na def lu ñaaw beneen bis def moom mooy ba léegi mi ngi sëyal Ama Baldé parce que mi ngi France toog fa di sëyal Ama Baldé ak ñaari njabootam mbëri wax ju ñaaw léegi ci réseau yi ñaari nit ñett ñoo jën def live daal ni jabaru diw bu siiw nangam dafa tas dañ koo bett ak góor nangam wax yu ñaaw yooyu am ci réseau yi léegi ba yow mi ñu ko wax sax da ngay mujj ni xaaral ma dem ci live bi di leeral ba jabaru Ama Baldé ñëw ci live bi di leeral di wax yooyu nga xam ne mënoon naa ñàkk parce que dafa am doom yooyu mënoon na ko bañ a wax parce que dafa am njaboot tey ji nit ñi lu tax daal influenceurs yi nekk bitim réew léegi wax lu ñaaw rek lañ mën ci jabaru célébrité yi wala célébrité yi ba ki dem Balla Gaye doon tey Ama Baldé gis nga ko soxnaam yéeg na ci live bi wax yooyu mu wax ba njàngat nga ciy def non xam nga tey buñ ne Ama Baldé dafa am lu ñu wax jabaram mooy Penda n'est-ce pas Penda waaw ba Penda muñ ko muñ munu koo muñ mu dugg di leeral xam nga Penda rek laa ko balaamee mooy ñëw bi mu ñëw di leen leeral non xaara xam nga tey ñooñu dañuy yàq ay waxam waaw xam nga moom dafa ñëw leeral mais mën nañoo continuer yàq ay waxam parler de débat inutile non-sens te li ngeen ci wax waxu leen ko man je vais faire une pétition on va faire une pétition bi nga xam ne ñii di jaay xeesal di ko jàmb Sénégal ils n'ont qu'à arrêter man bala maa dégg ngeen waaw moom dafa jàng dafa am brevet li muy jàmb daf ci am brevet amu ci brevet oh ISO bi dong la am ISO bokkul ak brevet may leen nit ñi jàmm ISO rek la am te ISO bokkul ak brevet li muy jaay dafa war a am lépp lu mu ci def ñu certifié ko tamponeel ko mu mën a toog mën ko jaay te kenn ñi ngay jàmb xamuloo dose bi xamuloo quantité bi nga ci war a def xamuloo dosage bi nga war a def loolu yëpp mu nekk ay inconvénients yoo xam ne yow li nga ci def yëpp ñaata ki ko diwoo lan la koy jox ci yaramam du ngeen arrêté xeesal ce n'est pas permis cliniquement médicalement c'est rejeté dépigmentation volontaire sur le plan médical dañ koy tere l'islam daf koo tere et yéen vous me parlez de tout sans religion yéen vous me parlez de tout mais la religion vous la mettez où vous mettez où la religion seen wax ju bëri seen làmmiñ ñu rëy vous parlez et la religion dans tout ça Sénégal dafa mel ne diine amu fa
Sénégal dafa mel ne diine am fa lu waay neex def lu waay neex wax ñu naan waaw moom kay moom jigéen lu mu def ba rafet baax na déedéet l'islam waxul la loolu de jigéen lu mu def ba rafet baax na l'islam waxul loolu waxul loolu di xeesal ba jóge ca di am doom dee avortement yu bëri Sénégal et on ne se pose pas la question pourquoi tous ces avortements parce qu'on ne fait pas d'autopsie mais arrêtez leen abi xaaral ma yéegal la bu dee yaa ngi ci suuf maa ngi la doon woo léegi sax la grande ziar naa la comment vas-tu non man je suis choquée Oma bi ziar naa la. yow moom xam nga mer nga dëgg ma ne ko danga leen a mere nag loolu moom am na. non mais trop c'est trop taal sa panel depuis ce matin 8h du matin panel boo dugg ñu naan waa kii moo tooñ kii moo def lii kii jàng na kii tax na mais man je m'en fiche de tout ça ñoom seen li ñuy def impact bi mu am ci peuple sénégalais lan la c'est positif ou c'est négatif c'est la question qu'on doit se poser. impact bi mu am day ndax nga ñeme koo wax parce que déjà boo waxee des fois ñu ne dafa soxor ndax ñu ngi liggéey Sénégalais kenn mënul leen a dimbali. man de fu mu neex nga ne damaa soxor sama yoon nekku ci man ce qui est légal laay wax soxor ak bañ a soxor loolu peuple sénégalais la rek ñoom lu leen neex nañu wax ko wax ñu ne da nga soxor da nga iñaan mais man je m'en fiche éperdument samay facture kenn fayu ko. waaye dañu xool lu baax si ñoom de te waaw man daal au fait man jigéen ji au fait la comprendre tout au fait kenn xamul lu ñu bëgg am nañu jot ah boolu ci am jot depuis démb ba léegi benn waxtaan bi la waxtaan boo xamante ne amalul kenn njëriñ ah. mais tu penses que une père de famille bu yor say doom yu war a jàngi nga war leen a préparer di nga am jot bii ñii am nii. exactement am jotu loolu moom mënoo ko am moom vraiment je me demande nag ñoom nan la ñuy def Sénégal ba am jot boobu soo nekkee ak say njaboot rek wala liggéey wala di nan ngay def ba am jot boobu quoi man moom laa xam. parce que seen njaboot yi duñu seen priorité ah seen njaboot yi duñu seen priorité de ñoom seen njaboot yi duñu seen priorité seen hygiène de vie du seen priorité ka nga fekk mu toog di lang di def kaa néega ma nga xasaw xun bëri ay ndab yu mu war a lijjanti ak waañam ak leneen war a yóbbu doomam mu lett ko wala mu defaral ko ay dàllam defaral ko saagam préparé ko dafa war a jàng lendemain mais déedéet amul jot boobu. surtout moment bii nga xam ne ouverture des classes jot waratul am xale yi. ouverture des classes nga nekk di Sénégal moo mel noonu mais loo wax ci affaire xeesal bi rek am nga loo bàyyi seen yaram yëpp a yàqu parce que des fois honte lay doon même fii dans la diaspora sax man je trouve que des fois war nañuy rus tubaab yi di la wax ndax da nga paal wala xaw ma daal am na yu ñu leen di wax tubaab yi xam nañ ne léegi sax que ni sénégalais yi. tubaab yi sax xam nañ ne même suñu même greffage yi tamit yëpp tubaab yi xam nañ ko de. surtout perruque yi da nga koy teg nga ñëw ñu naan la ndax sa karaw la ce qui veut dire que dañ lay kokkali au fait. ñoom xam nañ ne du sa karaw xam ne du sa karaw. voilà dañ lay kokkali. donc dañ lay kokkali parce que ñoo la gën a xam ne loolu du sa karaw xam nañ ko bu baax a baax dofuñu. perruque bi la léegi après affaire xeesal bi ñëw parce que keroog laa doon wax ak benn tubaab mu ne ma moom xam na ne que ni Sénégal jigéen ñi dañuy bëgg xees dañuy am produit utilisé pour xees. mais gàcce la woon pour man pour ma expliquer ko voilà mais li ñu xam la ba pare. loolu koy mënoo ko expliquer sax nag ma ne ko loolu koy mënoo ko expliquer sax. mais gàcce dëgg xaw ma ñeneen ñi nuñ koy dundee mais dafa ruslu quoi. bi ñu paree ci buri ñu dem ci Penda jabaru Ama Baldé bu ñu paree waatee ci kooku ñëwaat nañ ci Mama Birguer ak keneen gis nga maa la dara ñooñu nekk Europe li ñu doon ñu ne fii ñoo leen ko def ñun ñii di wax fii tey wax lu baax est-ce que ñoom dañ ñuy seetaan duñ ñu seetaan de booy laay duñu ñëw pour accompagner la comme lu baax ngay wax ñu dooleel la ci lu baax mais réew mi dafa dem ba dooleel lu baax mënatuñ ko dooleel saytaane lañ gën a mën ba pare yonent bi dafa ne woon axiru zaman nangam dina am te yooyu mi ngi ci ba pare xam nga tey Penda dama gis moom fi mu ñëw xoolul ñooñu doog a ñëw moom xoolu leen de xoolu leen de jigéen ñooñu nekk ci internet bi yaa ngi dégg waaw ñiy sos ak yooyu xaaral moo la Penda xoolu leen Penda bu demoon xool leen rek ñoom ñëpp kenn amu ci jëkkër léegi kon Penda lu muy wut si ñoom di leeral kon da nga jàpp ni Penda warul woon toog non mënu maa nekk ci dëgg ngeen nekk ci nar yu weex tàll may ñëw di leeral ci yéen leen
ñooñu xoola bu leen bàyyee képp kuy nitu dëgg bu jullee mi ngi muslu ci ñooñu. waaye Jimbori daa neexoon nga doon jigéen nag ñuy wax sa jëkkër naan. waaw nangam wax yu ñaar. waaw déggoo ma xam nga liñ doon wax Balla Gaye kam neex na Balla. xam nga tey divorce amu ci takk amu ci te ñu ngi wër di wax rek. am na wala am temps yee passé kan lañ jógee sax ñoom am na ku ñu jógee woon loo xam ne liñ doon wax ci moom yëpp dara du ci dëgg léeg-léeg ñu tas kër Wally Seck léeg-léeg ñu tas kër Sidi Diop suba ñu tas kër kii suba ñu tas kër kee xoola ñooñu tàmm nañ wax ba pare bu ñu amul lu ñu wax keree wax waaw kon ñun déglu leen wóor la non wóorul man keroog nee naa la am naa si influenceur boo xam ne papaam ci mbedd yi lay nekk di saaga nit ñeeg di def ay affaire di mandeeg yooyu mais toogal kaa boobu dina mës a ñëw te man am naa lépp influenceur boobu mooy saaga mu ci internet di saaga nit ñi di def ay xaar ma wala man mënu ma woon ñëw naan la kii mooy papay diw mais du man maa koy njëkk a wane toogal rek nit dina la ko mës a wane affaire u natt coow yi am na émission bu ñu defoon bu yàgg ma ne la fii ak ci kanam am na natt boo xam ne dina am coow lu bëri waxoon naa ko n'est-ce pas lu dëgg c'est que xam nga lu tax man du ma annoncé comme luy boole ay nit mais damay teel a annoncé pour bu ëllëgee ñu ciy dugalaale leneen lu bokkul ak natt bi kese du dëgg parce que natt moom jaxasoo pour mu jaxasoo yomb na ko mais ci natt bu jaxasoo jarul jaxase leneen fenn daal lenn rek laa ko balaamee mooy dugg di leeral lenn loo xam ne ci moom wala ci jëkkëram la fait que comme fawee yaa xam moom góor la xam nga loolu bu leen ko may ñoom gis nga wax bu ndaw boobu mu leen may suba dina am ku ko utiliser ci kaw Ama Baldé gis nga wax bu ndaw boobu mu leen may moom suba dina am ku ko utiliser ci kawam moom te voix boobu ñu jël voix boobu del xool dinañ mos a toog jimmi jamono utiliser waat ko ci leneen sëy ma wax la benn affaire xam nga lu tax ma ne Penda bu mu ñëw sëy day neex di naqari yàlla moo ko booleeg Ama Baldé dañ koo ñaanal nag mu suul Ama wala Ama suul ko ginnaaw bu ñu dundee ñaari junni at moo ko Ama Baldé du dëgg yàlla bu seen yaakaar tas mais xoola dafa am loo xam ne xoola booy wax rek booy wax muy nekk waaw parce que parti Youssou Ndour bi ñëpp war nañ ko jël waaw mais dama ne dafa am loo xam ne bu ñu la ko waxalee boo waxee rek mu leer ñee nag yëngal nañ ko yëngal goo xam ne xanaa am loo bi internet commencé gars yi aay ñu woon mais nii dañoo commencé aay ba nga xam ne dañuy wax loo xam ne boromam day génn wuy si leen par rapport kon ñoo koy tey dañ lay cuxu ñoom léegi xam nga bu njëkk ba dañ daan wax boromam du ñëw léegi dañoo dem ba aay ci saa buñ bëggee nga ñëw dañuy wax lu lay indi parce que démb xoola li ñu wax lépp démb maman Birguère ñëw na fu mu mës ta ñëw Mame Ndiaye ñëw na fu mu mës ta ñëw Penda ñëw na fu mu mës ta ñëw léegi kon gars yi ñu ngi bëgg a yàgg ci internet te buñ ci dañoo yàgg ak saytaane ba saytaane jàngal leen technique bi ba ñu aay ku ñu bëgg nga ñëw di nga ñëw am na wax yoo xam ne nii daal lenn laa la ci mën a wax boo bañee mu leer bu ci tontu mais boo tontoo mu leer tontu bi Penda tontu daf am na lu mu leeral mais am na lu mu lëndëmal man déglu naa ko la fait que diw góor la ku fexe ba mu fowee la yaa xam mënuma ko aay li may régler sama kër laa koy régler yaa ngi leeral am na luy leer oui am na luy leer parce que may nga leen lu ñu mën a am ci yow ba bu ëllëgee xoola duñ la gëstu dañuy ñëw rek tegu ko. te tamit yaa ngi ubbil buntu jigéen ñi ñëw si dëkk. ñu ñëw parce que dañoo jàppante ne ku bëgg a ñëw ñëwal. déedéet pas ku bëgg a ñëw ñëwal. dangaa wane ni góor gi moom. wax dëgg yàlla xam nga mel na ni day def yiñ ko jiiñ. xam nga da nga doon wax ni xam naa sama jëkkër am na fulla am na fayda xamee ma ko caaxaan xamee ma ko foofu. mais le fait que ku wax ba mu fooyee la. moom góor la du ma ko aaye li may régler sama kër laa koy régler kon foofu am na boo seetalee sa bopp it am na koo dugal moo tax ma ne la jarul tontu parce que wax dafa metti te yombul wax ni ngay gis nii ñëw wax yomb na trop mais wax yombul wax yombul parce que bu ñu jaxasee say wax ba nga jaxasoo la fait que boo leeral boo ñëwee di leeral kenn ku si nekk mën naa am accès bu muy am kenn ku si nekk mën naa am ci yow dara patt la waroon def toog fi mu toog rek te xam li mu xam. Ama Baldé lan moo ciy rôlam lii. non Ama Baldé dara du si rôlam Ama na def yëfi góor waxkat yi kenn mënu leen teree wax du wax nañ ba àtte ko fi ba tëj ko fi defal nañ ko lu nekk wax dëgg yàlla Ama na toog muñ comme ni magam muñee Balla Gaye Penda tamit na muñ comme ni buri ñoo muñee barki démb ba léegi Penda buri magam la parce que Balla magi Ama la segam buri moo noppi ba léegi da ngaa dégg fu buri waxe léegi Penda lu ko tee noppi comme buri aha mais bu toppee ñii na dem rek dina fa wax lu ëpp de bu arrêté wul dina fa wax lu ëpp. léegi lan mooy solution ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew Jimbori di laaj dox lu leen neex te lu mujj fenn léegi kan moo ko la di état bi ne fii wala seen état. non mais xam nga tey bu njëkk ba da nga daan jote dem si sa yaay ak sa papa ñu arrangé da nga daan jote dem si sëriñ mu arrangé da nga daan jotee nit dem ci chef de quartier mu arrangé léegi chef de quartier bi ñu daan teg ci koñ bi ak sëriñ si li ñu leen daan wax ñooñu lañ gëm léegi gëmatuñ sëriñ si gëmatuñ ñu
noonu la demee. kon kenn mën nga lijjanti lii daal. déedéet ñooñu lañ gëm léegi ñooñu sëriñu gaa yi de léegi. ba Pambaay dafay nekk sax di toog di xas suñu sëriñ si du dëgg di wax lu ko neex du dëgg te moom moo gën a foo ba pare jigéen ñi bu ñuy wax noonu day toog naan damay déglu sama yoon new ci sa yoon a ngi ci yow mi ne góor gu ne wëng ndróog jigéen toog fa naan da ngay intervenir rek da ngay wax fu baax ak fu bon gis nga man bu fekk maman Virgère ak maam Ndiaye ak Penda ak yooyu yëpp ñi ko war a réglé ñi ko war a réglé du ñooñu ñu dem wax naa la ko werantekaay moom ku fa dem weeru man maa la ko wax werantekaay ku fa dem weeru yaa ngi nii mos nga maa gis si benn live ma nekk fa di ñam-ñam man dama lay xool ngay def live bu baax live bu may dugg sax chaque jour live bi du am sax kii téléspectateurs yu bari damay gis ngay def lu baax ma dugg fa même deux vies xam nga man nekk fa wax lu baax parce que gis nga 10 personnes yu bëgg lu baax moo gën téeméeri junniy nit xoola ñoom dañuy teg am 5000 personnes am 10 000 personnes 40 000 personnes gis nga 40 000 personnes yooyu yëpp 40 000 personnes iblis la du bu yonent bi d'accord du bu yonent bi de parce que nit di wax lu bon nga dugg fa di partager di aimer naan da ngay commentaire li ngay commentaire noonu ba yomal xiyaam jërëjëf merci ba yomal xiyaamee nga xam gis nga ba 35 minutes ñu daal di avancé ku bon rek ngeen jàppale waxtu waa ngi avancé ñu xool leneen bokk na ci li nga xam ne tamit dëgg yàlla li Ousmane Sonko defee sorti lu amoon mooy que ni bu leen dem ci télé yi nga xam ne dañ leen di tabaxal wala ñuy def yenn yi bu mënu démb jàkkaarloo ñëwaat na ci loolu à ce qui paraît journaliste yi nekk TFM bu ñu wooyee bu ñu invité ñu nekk ci régime bi moo xam ci ministère yi wala ci direction yi DG yeeg yooyu bi émission bi waaj a am dañuy toog ba dernière heure ñu décliné invitation bi duñ ñëw Bouba Ndour ne leen télévision Futurs Médias télé askan wi quoi qu'on puisse dire lu ngeen mën ci wax télévision Futurs Médias moom mooy première télé fii ci Sénégal maanaam télé bi ñëpp di gën a seetaan TFM donc ñëw leen fii ngeen wax parce que feebar bi fi am war ngeen mën a ñëw wax ci sensibiliser si Covid bi mu amee TFM dañuy jël rôle bu mag loo ci xalaat Jimbori yi est ce que du wax Ousmane Sonko yi moo dem ba boycott bi ñu boycotté woon TFM ba léegi di way di continuer est ce que jarul nag ñu jotul nag Jimbori yi quoi qu'on puisse dire ñu arrêté boycott bi parce que TFM ay Ivoiriens liggéey ñu fa Gabon créé wul télé bi Nigérien nekk ko liggéey ay Sénégalais ay doomi réew mi ay télé du Sénégal ñoo koy liggéey te ñoom ñoo ubbi télé bi est ce que doomu Sénégalais war na taxaw ne boycotté leen télé bi doomu Sénégalais yëpp boycotté télé boobu est ce que jotul nag ñu bàyyi boycott bi nag te xam ne télévision Futurs Médias télé askan wi la et puis ñi fi nekk aussi yore réew mi ñoom tamit ay doomi askan wi la war nañoo dem wuy ji invitation wu télévision Futurs Médias ànd nga ak Bouba Ndour cri de cœur bi mu def Jimbori wala non xam nga Bouba Ndour bu ne ñii nañ ñëw ci télé bi wax télé bi muy ubbi borom télé bi lan la waxoon moom est-ce que déglu na ko lan la waxoon dafa ne télé culture la pour culture loolu la waxoon bi muy ubbi loolu la waxoon Youssou Ndour dafa ne muñ leen yéen théâtre kat yi ak yéen ñi nga xam ne culture ngeen di def dinaa leen ubbil télé boo xam ne pour culture loolu la leen wax ñi muy woo ay lan lañ ay politiciens waaw léegi ndax loolu lañ waxoon ñoom ba pare woote bi ndax force la woote xoola boo bëggee tay ay nit tay ji Dakar Live bi bu bëggoon ay invité defal lu concerné benn mbooloo nga xool loo bëgg wax foofu non dama ne tay télé bi télé TFM tay képp kuy politicien ñeme woo lu tax parce que ñoom ñi lay woo amuñu xam-xamu politique te dañuy jaxase say wax lu tax nga wax loolu xam nga tey seefu leader ñemewu faa ñëw ku bokk ci parti ñemewu faa jaar mais bien sûr waaw ma wala seefu leader non ni ñuy defee émission bi moo tax jàkkaarloo ni ñu koy defee buñ ko changé ñëppay ñëw mais teewul nit ñaa ngi ñëw de waa déglu nit ñaa ngi ñi ne ci pouvoir bi ñoo ñëw waaw léegi xaaral ma wala nit ñaa ngi ñëw kan moo ñëw ñëpp ñi ne ci pouvoir bi ñëw dama lay wax benn affaire foofu jàkkaarloo da nga faa mas a gis Bougane Bougane ak ñoo fa ko taay déedéet xaaral da ngay déglu xam nga da ngay gaawantu tontu dama ne da nga faa mas a gis Bougane danga naan ma waaw rek bi mu ñëwee lu ñu waxtaan bon ci politique rek laa jàpp wala ci leneen la ñuy waxtaan non ci politique ak nu muy développé ndax dañoo jaxase ay waxam bon je sais pas non xoola tey boo woowee Bougane ba mu fa ñëwee da bu ma nee la ndax dañoo invité Bougane danga naan ma waaw ba fa Bougane ñëwee ndax dañoo jaxase ay waxam nee ma déedéet léegi looy wax ci loolu keneen ak keneen bu ñëwee jaxasewuñu ay waxam léegi ñoom pouvoir bi duñu ñëw sax gis fa ku toog di jaxase seeni wax ndax dinañ ñëw mais lan ngay tuddee jaxase non jaxase seeni wax mooy toog naan non Sonko lii Sonko laa ñii kay biñ commencé nangam ku mel ne Badara ba mu fa nekk est-ce que àndoon ak pouvoir àndul ak pouvoir de Amadou Ba ñëw fa nañ ko def est-ce que neex na waa parti bi léegi est-ce que waa parti bi dinañ gis si loolu di ñëw est-ce que luñ defalul yow yaa leen ragal loo est-ce que luñ defalul Macky Sall aussi Jimbori bi dañ ko defal pouvoir bi non déedéet Macky Sall bi fi daan nekkee lim taj ci jàkkaarloo déedéet bokkul de ñoom am na attaque yoo xam ni
vraiment gisuma woon ñu attaqué ko Macky Sall. Macky Sall lu mu daj non non da ngay déglu ma wax la Diagne man maay wax ak yow ci dëkk bi laa nekk. man mii tamit dëkk laa nekk dama ne muy Walfadjri muy beneen télé. waaw bu tëddeewul njaaxaanaay sa télé la dootul télé askan bi. pouvoir war nga leen mën a woo ñu ñëw nga laaj leen li ngeen di liggéey lan la ñu ne la lii la nga ne leen li ngeen di liggéey nag est-ce que lii kañ lay baax est-ce que lii kañ lay baax est-ce que lii kañ lay baax ba mu jox la datu tel date lay baax nga bàyyi ba date boobu passé bu baaxul nga woowaat ko askan bi ñoo koy wax dangay fen mais yow yaa bëgg a toog wax ko dangay fen. journaliste du ko def. kon da nga ànd ci ñu boycotté leen ñoom. dégg waxuma ñu booy déglu. man lay dégg mais dégg man laa wax man. am na télé mais da nga dañuy defee émission bi ñoom arrangé wul pouvoir bi. arrangé wul kenn. waaw kon duñ ko. waaw léegi dama ne la Diagne xam nga yow doo dégg. bilaay maa lay dégg dama ne non déggoo ma dama ne pouvoir bi. waaw du fa ñëw sax ñuy indi kuy jaxase seeni wax. kon ñu toog nga wax ñu bañ a ñëw. Diagne dégloo ma wax la xam nga tey ki nga bokkal ndey ak baay su ma ko invité woon man mu ñëw rek ma dóor ko yeb. waaw ngir xeet bi mu bokk su ma la woowee di nga ñëw. ça dépend rek. non Diagne xam nga boo bëggee ñu waxtaan nag man dama bëgg nga dëgg. waaw dina man nii Pastef nii gëm sa bopp ak keneen nekkalu ma fi kenn dëgg laay wax. waaw dëgg la. dama ne ñoom ñoo tax ñooñu ñemewuñ leen ñee bëgg nañoo ñëw dañ leen a ñemewut. parce que ñooñu ñu ngi toog di leen gis. ñoom ñuy yàq seeni wax. man ku yàq sama waxi baay doo yàq samay wax laa wax. xoola ma gis dara xoola tey jii ma wax la benn affaire xoola ma bëgg Youssou Ndour man. wala ma bëgg Wally Seck ma gis la chaque jour dangay xas Wally est-ce que boo ma woowee dinaa ñëw. di ma ñëw parce que dama xam ne dañuy xuloo te loo ko wax Wally maa tooñ Wally. léegi ma bëgg Ousmane Sonko man yaa ngi dégg. dégg gis li ngay wax Sonko nga invité ma man ma ñëw luñ fa wax Sonko maa ko waxlu kenn ci pouvoir ci régime bi ku bokkul ku bokk ci parti bi ku ndaw ñemewul dem ci télé bi xam nga lu tax. parce que tey boo fa demee ñu saaga Sonko dañ naan yaa ko saagalu Sonko ci boppam boo ko fa waxoon du ñëw bu ñëwee buñ ko waxee dara dañ naan ko gis nga niñ lay def nga dem fa. boo bëggee Bougane ñëw sa plateau ba pare yow bu chaque jour soo boo xëyee yaa ngi wax ci Bougane lu ñaaw est-ce que boo woowee mbokkum Bougane dana ñëw parce que buñ fa saagaa Bougane moo saagalu Bougane. bu Ndour nee ko bu bëggee pouvoir bi ñëw contexte émission bi lay changé est-ce que xam nga émission bi mën naa leen ko bindal man ñëpp di ñëw. waaw noo koy bindee. nga ni du ma ko wax fii. mais mën naa defar émission bi. émission bi mën naa ko defar ba ñoom ñoo leen di woo naan leen damay ñëw pouvoir dafa am waxi boppam opposition am waxi boppam. du dëgg ñoom nag dañuy jaxase affaire bi da ngay dem woo ñu xam ni kenn nit mosu see def politique maa ngi moom a yem woo nga ndam politicien tegal ko Diagne mën na nekk. waxal ministre bi res santé bu amee lu muy def boo déggee déclaration bi si ministre bi yow télé bi si nga war a jël information bi jàllale ko. nekkul moom mooy ñëw naan la da koy waxee si sa télé. communication tey jii xoola ministre bi yore santé suba bu xëyoon wax yow waroo toog fii man ak yow ñuy wax te waxoo ci loolu. bu dee feebar bu bees dafa am. mais lu tax ñun ñaar di xaar pour ministre bi jox ñu programme bi kon dafa am lu ñu siy seenu ñun kon defaluñ réew mi waxal nee ko mu changé contexte émission bi loolu lay changé ba pare mu dindi quelques personnes indi fa ñu xam politique ñu xool boo bëggee jàpp jën nan ngay def. dem ci géej gi yóbbaale. déedéet Diagne yow foo ne moroomu jënam nga koy woo. nga koy wan. li nga politicien fu moroomu politicien nekk fa sap day ñëw mais politicien boo xam ne da ngay dem ci ñu xam ne xamuñu politique. looy werante ñi fa toog yëpp dañoo maîtriser politique kii dafa musique ba perte kii di produire kenn neewatu waxatu ko kaay produire ma. yaa ngi dégg ñu dajale leen fa ñu toog di xoogali ku mel ni buuru tan loo koy wut lu tax ñoom du ñu woo musiciens yi émission bi xam nga émission lan la waroon doon. musique tey ñu woo Omar Pène ginnaaw suba ñu woo Baba Maal parce que buuba musique la xam yaa ngi dégg Fou Malade moom dafa rab ba jommal ko. moo tax muy mbulli yaa ngi dégg war a woo musicien di woo politicien mu ngi xuloo lu mu xamul sama copain wax ko barki dem moom laa faral mais nii juum na de juum na ngandam juum barki dem ba mu woowee Assane Diouf dafa xam ne da cee juum li ko naqari mu wax ko Assane di fa wax li mu defoon du loolu la ñuy doyee Assane ñoom mënoon nañoo ñëw sax ignoré loolu woo ko ba mu ñëw bu doon dëgg la rek dañ koy woo ba mu ñëw nag Assane dañoo gis ni yow yaa waxoon ni nañ ànd ak parti bi du dëgg te yow yaa doon xas parti bi ba mu dem lu waral soppeeku bi jóge fii dem fee mais laaj ñu ko loolu lépp yaa fi saaga diwa yaa saaga kii man nii saaga nga sama wayju woo nit direct émission di régler say règlement de compte yooyu du noonu de booy dafa am loo xam ne technique moo koy régler technique boobu nekkul si seen bopp yooyu ñoom xoola politique bu doonoon faatiya politique fanaanul si seen bopp yi lëyi doomu dëgër fit maa ngi ñooma yeb du dëgg nañu may yow tam waaw fo nañu woo musiciens yi buuba musique la xam
bu mu xuloo nit mu ko ci politique dëgg sama copain moom xamul ci loolu daara xamoo ko ci buubu dama lay wax rek dëgg laa lay boy man dëgg yàlla dara billaay wala xam si dara moom producteur la fu ma laa daara ba per léegi doo musicien doo musicien non day dama lay wax rek non xoolal su dul dëgg nag nee ma du dëgg parce que man damay xam nga man fii la kan moom xam nga fii kan moo ma fi teg jaañ li ma lay mag man xam nga maa la mag am na ñu xam ne ñoo ma mag te xool lu ma fi nettali am na ñu ko fekkee xam nga lu tax may respecté sama émission am na ñu xam ne su ma fenee dañuy xam ne damay fen te man rus naa jàkkaarloog sama morom mu may xoolee kii fenkat la day wax askan bi moo ma bàyyi fii may waxee dëgg laay wax Bouba Ndour lan la Bouba Ndour producteur la de producteur Fou Malade lan la rappeur léegi boo woon Sonko mu toog ak ñooñu lu lan lañ koy wax. si réew mi bopp rek. ñu mën sama film mooy jàpp ci rek. jërëjëf. man lii sax xaw ma la laa waxee man. non rankal dóor na Ngóor Adiba xam nga Ngóor Adiba yow. nga ne Ngóor Adiba xam nga ko. doomu damay woowee boppam ni doomu Thione Seck la. Ngóor Adiba xam nga bu baax. waaw. moom la fi Cheikh Yérim Seck takkoon ba mu am ay problème. waaw. démb la kii di Rox annoncé que ni rakk président Gambie bi moo ko takk Adama Barrow. waaw. Ngóor Adiba ginnaaw bi ko frère président Gambie takkee muy Adama Barrow son excellence. ma ngay waaj si Gambie léegi Gambien lay doon. gis naa ci réseau non ñun ñëpp ay Sénégambien la. waaw gis naa ci Gambie ak Sénégal bi ko Rox waxee pare gis naa ñu koy critiqué ñu bëri naan xanaa comme sëy naa jëkkëru sénégalais doxul bu sëy jëkkëru Gambien dina dox. lan ngay wax ci mariage Ngóor Adiba di doom ci Thione Seck di sœur ci Wally Seck. kii di frère président Gambie bi moo ko takk di Adama Barrow son excellence. Adama Barrow moom di waaj a jël bagaasam. frère moo ko takk Adama. non man Adama la. Adama la jëlee frère. Adama dafa deful dara day nelaw rek def ko tus. foo teg loolu yow. non dara la fa deful. yow waaye man Gambie laa yaroo xam nga loolu. gëj nga Gambie depuis 1900. non man sagu ki Wally dem ma dem samay jarbaata nga sama lépp nga xam nga loolu xanaa. dara la fa deful bay jël kenn di ko takkal jabar di dolli nit ñi du dëgg comprendre ni mu la wax. léegi mu la di wax ko conseil ginnaaw bi. lu ma koy conseil ku jóge Sénégal sëyi Gambie Sénégal nga sëy rek Sénégal ay Gambie amul dara lu ñu utale ñun. frère président de président nga ni frère président de président. waaw mais président buy waaj a dem de moom saa yi mënoon ngaa xaar ba mu dem ba pare. mais baal loolu waaye. baal lan. daa dem maanaam rek ay def. Adama Barrow liggéeyul loolu ngay bañ yow tam. ngay bañ kay di liggéey baal jàmm. non liggéeyul. Gambie ak Sénégal benn la fii bu fi nit lëjlee day feeñ fële bu fa nit nekkee lëjal leen tamit day feeñ fii liggéeyul nga amalan liggéeyul dégg nga ñooñu ñu fal ko muy nelaw rek di continuer un mbàjjam yu baax non yow Adama ni mu nekkee dafa metti sax mel ni moom foofu quoi yow tam foofu nekkoon naa fa de falaa yaroo de ni mu meloon ak ni mu ko def nii nekkul benn sax wallaahi laa la wax comprendre ni mu la wax mais na continuer yàlla baax na. d'accord Ngóor Adiba ak kii di. Ngoné yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam en tout cas daal bu fekkee nopp na waaju nopp ko kuy sëyi daal lu ma la mën a conseillé demal sëy ak ku la nopp loolu la rek boo sëy ak ku la nopp rek yàgg. d'accord waaw. jërëjëf Jimbori. jërëjëf yow tam. Jalika Ba Bintou moom la ñu élire meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest démb fële ca Premier devant Viviane Chidid ak Mia Guissé Jimbori suñu artistes yi jot nañu wax ak ñoom de. kan. ay meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest. waaw. ay Guinéen di ko jël ay Malien. waaw. Mia Guissé bokkoon ci ñi ñu présélectionné. waaw. te kii présélectionné ñoom ñaar defoon nañ ñoom ñaar benn duo. waaw. muy Jalika Ba Bintou. waaw. dëkk Guinée. waaw. moom la ñu élire meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest. mais bi ñuy nommé Viviane di ko jël fu Guinée yi nekkoon. waaw loolu tamit dëgg la. xoola xam nga lan moo bon. ñu sélectionné jëluñu leen mais ñu ngi si sélection bi de. ak yow gagné gënul woon. non dama ne déedéet du gagné chaque jour la Mia Guissé commencé gul xale bu ndaw la Viviane moom trophée sax defe naa war na koo doyal nekk ci leneen. du dëgg mais dama ne comme bokk nañ si sélection bi rek ña nga ca biir baal ma daal waaw loolu mooy wax bi Guinée bu gagné kay loolu du dara chaque jour sénégalais gagne bu ñu gagné tamit ba Viviane léeg-léeg bu président bi di def lu dara Viviane la kay way loole waxa rek mais polémique bi Mia di am ci réew mi. waaw. ak single yi ñuy génn muy def les chroniques. même jawul jël meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest. non xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga tey mën nga dem si concours bi ñu gagné la lu ndaw loolu da ka ciy jàng beneen yoon. loolu da ka ciy jàng beneen yoon dina xam fu muy teg tànkam parce que ñoom ñu ngi ci yoonu musique xam nga tey jigéen ñi nekk ci dëkk jigéen ñi nekk ci dëkk booy lii jeex na ba pare man dama sonn fii dafa tàng arrêté lii xam nga lu ma la ma ni
xam nga jigéen ñi nekk ci dëkk bi bëri jigéen ñi nekk ci dëkk bi bëri na ñu boole leen ci sélection bi Guinéen bi gagné yàlla na ko jig bu déwénee tamit ñoom dinañ gagné loolu rek musique moom du coupe du monde Sénégal ak nii chaque jour nga financé dem ñu dóor leen duñu indi coupe xam nga seet ko foofu d'accord bu leen fi kenn xas du ñàkk jom chance la xam nga waaw Jali mi ngay wax noonu yaa ma ko wax sax xaw ma turam wax dëgg yàlla waaw jërëjëf Jimbori kontaan jërëjëf yow tamit kontaan merci yow sa doon rendez-vous incha allah lundi meru ma ci jërëjëf kon nag bu doon sama yu baax maa ngi koy siyaar bu baax